dama dafa rëy dafa fort li ngeen di wax droit de l'homme est-ce que xam ngeen ko loolu dafa rëy ci yàlla dañu keroog ba ñu wooyee ndek ment yépp ñu ni noo tànn gaynde ñu ni candidat la ñuy wut gaynde ni maa fi nekkal ndek ment yépp mooy kuy dunde yàpp ñu ne ko koy woteel mu ni nit ñu ne ko lu tax mu ni dafa am jom ba bu ko nara toroxal mu amee sama jikko man gaynde loolu tax moom lay woteel ñu woo picc ñu woo petax mu remplacer picc yépp ñu ne ko koy woteel mu ni nit lay woteel ñu ne ko lu tax mu ni dafa bari yërmande ba bu gisee xaleel di ko woyal ni may woyalee sama doom ñu woo malaaka mu ñëw ñu ne ko koy woteel mu ni nit lay woteel ñu ne ko lu tax mu ni dama ko gis ca diggu guddi mu sangu ba set suuru sol mbubb mu set jublu penk ko kàbbar di jaamu boroomam ma xam ne daf ma niru waaw ba tax moom lay woteel nis tuuti nag ñépp ni patt kenn déggatul dara ndeka góor géey ñëw sunu boroom ak temp ba ak kartam ni ko koy woteel mu ni nit lay woteel ñu ne ko lu tax mu ni dama ko seen ci pénc ma mu toog gor yépp wër ko mu ni leen àtti ci dëgg te loolu man rekk te loolu man rekk wallaay wate nit xamul boppam wallaay boo xamoon boppam rekk dal di noppalu tabarkalla xam nag ni benn mbindeef mënatu ko féete kaw yàlla xam na ko